agression bari lool ci réew mi waaye rawatina ci Ceeskaay ndaw luy wuyoo ci turu Modou Diakhaté nekkoon caméraman bu mag ci réew mi ñu ràññee ko lool ci bërëbu liggéeyukaay yu bari ci yu mag ci réew mi mu mujjee foofee ca Xéwal TV moom moomee nag lañu songu ci bopp bi mu am ca ay gaañu-gaañu yu metti waaye tamit damm ñaari baaraam ya gaañ ko dóor yu metti mu doon loo xam ni askanu Cees dañu koy ñaawlu saa su ne waaye tamit mu doon loo xamante ni nii dañuy wan ne agression dañagul ci réew mi ba tey ñooñee nag ña ko defoon nekk ay naataangoom yu mu doon liggéeyandool muy ay samba boy nekk groupe de malfaiteurs bu ay jigéen ak ay góor séq dogale ko dóor yu metti jamate ko loolee nag nekk mbir mu ñaaw yokku tiitaange ci Ceeskaay di wane ni ñaawteef mu ngi fi ba tey yoon jot cee def liggéeyam ña ko def jot nañ leen a jàpp ba ñu ngi ci loxoy yoon mbir ma nag doy waar goo xamante ni nii kenn mënu koo na table ñuy sàkku ci njiitu réew mi ministère de la justice ak ministère de l'intérieur ñu gën a yokk seen jéego ci kaaraangi réew mi ndaxte nag askanu sunu gaal xawatina bu Ceeskaay ñaawteef yu ñu mel tiital na leen lool.